ay jërëjëf ci tënk gu am solo go nga nu tënkal li gën a fas yéene kaay yàq ligi fii ak ci kanam lay doon 8h ci RFM rajo Futurs Médias waaye balay loolu ñu ngi leen di ñaanal ngeen yendoo jàmm képp kuy diglu suñu kàddu rek ñu ngi lay ñaanal journée bu neex a neex ngeen wéy di abonné woon nag fii ci NC TV Sénégal ñëwee rek di féliciter suñu gaynde yi bu baax a baax donte indiwuñ coupe bi nag waaye ndam lu rëy ndax dem nan ba jeex daal liñ man yëpp def nañ ko waaw fii la yàlla dogaloon ñu yem fa yàlla def bu beneen yoone ñu romb fii waaw xool yi nekk benn Sénégal jëm kanam ñii nag moom li ma waxoon ci ñoom rek loolu lay waxaat nañ ñu dimbali encore une fois les faux marabouts may leen ñu jàmm jaa ngeen jëf mbokk yi fii ci kanam rek ñëwaat ak yéen ci yenn information jaa ngeen jëf